ñu ngi sant sunu borom alhamdulilah. merci beaucoup xoolal Kali in case ma ne la il faut ma dem danga may dimbali rek ngir yàlla nga téye ma dégg nga hôpital laay liggéey mais sa live bi fallait que ma dugg. donc maa ngi nii di xaar docteur bu may woo ci beneen tablette. ndeysaan. Kali yal na yàlla fay. ñu bokk gis nga li ñuy wax moom rek moo make sense nit ñi man Sénégal daf ma jaaxal lu xew rek ils sont experts là-dessus. mais man damay bëgg a jommi wala man damay bëgg a dof ay dof ñu yéeg ci TikTok bi nee na ñoom ñooy wax waa police Sénégal naka la ñuy def pour jàpp kii mais attendez nous on est dans quel monde. xam nga ñoom au lieu que ñun sax laay wax parce que man tamit sama même su ma fa nekkul sénégalaise la mais ñun lii bi mu amee bruit bi neex na ma trop parce que dañ ko war a wax yuuxu ko ñii dee yal na lañ yàlla yërëm mais dañ ko war a yuuxu parce que lii dafa garaaw. man xam nga fan laa bëggoon nit ñi waxee benn bi mooy sécurité bi beneen bi mooy bu dee ñii dañ leen rey ci voisin si appartement waxuma la kër de bu nekk à part mais lii du ci àll la amee du ci oto boo xamante ne nit bu mais ci biir immeuble boo xamante ni ñeneen nit ñoo ngi fa man yooyu laay doon wax nit yi yooyu lañu waroon kaas ne gis nga fii ci dëkku tubaab bi ku nekk da nga jàpp sa jàmbur mais gis nga li gën a tuuti bu amee sa biir appartement sa voisin xamul lu xew moom du del sansam di fa dem gaa mais dina la woowal police wala mu woo ki nga xam ne ni mooy mun a ñëw fëgg xam ne ni fii jàmm fi xew boobu benn la beneen bi mooy sànq li nga doon wax moo ngi ni Californie li ma la doon wax na dal na ma nag docteur bi moo ngi may woo danga may baal mais ngir yàlla xam naa ba beneen incha allah. non dimbali ma rek ma dugg ngir yàlla defaatal demande daa am ñuy def demande yaa ngi si docteur bi nag concentré dimbali ma rek ngir yàlla dégg wax nga ko concentré wul si docteur bi rek après nga ñëwaat waa lay tëjal sa micro kon amul problème Bibis bisimilah kon tëjal sa micro amul problème naa may loolu yaa ngi si jàmm Bibis ziyaare naa la sister bilaay dama demoon Sénégal vacances mais dañ maa sàcc sama téléphone bi gore c'est bien ça yaa ngi si jàmm maa ngi si jàmm parce que sama téléphone bi lañ sàcc woon moo tax compte bi xaaw a réer ma tuuti déet waaye fuñ ko sàccee France wala Sénégal non Sénégal gore laa demoon loolu doy na waar nga jóge France dem Sénégal ñu sàcc sa téléphone mu ngi doon de gis nga de maa ngi seetaan sa live bi di vidéo mais bon maa ngi lay ziyaare bu baax da wax ne la voilà li nga def ni dafa am solo nag man moom xam nga ma ba pare voilà maa ngi sa ginnaaw à chaque fois di la remercier bu baax voilà maa ngi si suuf di la déglu nekkal si jàmm nga def attention à toi merci c'est ça kontaan naa nuyul ma famille bi jaajëf Diatou coiffeur ou coiffeuse bismillah merci Bibis Diatou ubbil sa micro s'il te plaît Diatou ubbil sa micro s'il te plaît merci salaamaaleykum waaleykum salaam wa rahmatullah naam ñu ngi dooli ziar yal na yàlla nangu ziar amin ñu bokk lépp inshallah man yàgg naa lay suivre mais c'est la première fois ma dugg si sa live dama lay jërëjëf ndeysaan fi ngay dugg yëpp di ma wax maa ngi koy toog di la xool ndeysaan mais franchement dañ lay féliciter jërëjëf chapeau à toi chapeau à toi merci jërë ngeen jëf parce que dindiwaat nga ñu ñun ndaw ñi dang ñoo wan ne ñu àdduna nit da ngay wax lu la wóor nit da ngay màndu nit da ngay xool yàlla day mooy jugé jarul yàkkamti jarul def lenn waaw man moom mënuma di wax sax si ay TikTok yi man damay topp di la suivre nii rek mais bi ngay dugg yëpp si suba ba tey maa ngi koy seetaan mais dama ne di il fallait man ma dugg c'est la première fois may dugg si sa live mais vraiment ñu ngi lay ñaanal daal bàyyi bi ngay wax nag munoo bàyyi parce que yow nekkul ñuy dugg sa live mais ñiy toog di la seetaan di déglu di ngay wax ñooñu ngay sóoraale tey ñun dafa ñoo dëkk suñu jëkkër yi nekkuñu fi dañuy toog di la déglu di nga ñuy yee ci àdduna maanaam ni da ngay maandu xam nga fen baaxul tey di nga yeete fii tey dafa bari mais mention spéciale tamit suñu police bi ay jàmbaar lañ police gendarmerie jàmbaar lañ de ay liggéeykat lañ gis nga kuy wax naan liggéeyu dangaa xamul man dama am benn gardien bu ma dëkkal gardien bi chaque jour maa koy may añ di ko may reer chaque jour gardien bi bàyyi ba may sangu mu bëgg ma dajji guddi mais am naa habitude boo xam ne man su ma tëjee du ma tijji ku mënti doon du ma tijji mu fëgg ma ne sama rakk bi ma ne ko bu tijji mu ne ma bool bi laa lay may man bool bi moo ko may mu ne moom lay indi ma ne ko bàyyi ko ci buntu kër gi wax naa la heure boo reere pare bàyyi ma ci buntu kër gi man su ma yeewoo la matin naa ko jël dugal gardien bi loolu doy ko mu bàyyi ba guddi gardien bi ñëw yéeg ci kaw bëgg a daaj mais kër gi am na sécurité boo xam ne suñ la ubbilul rek yow munoo fa dugg gardien bi ñëw sama sœur bi gis ko ne ma am na ko nekk ci kër gi ma ne ko non kenn nekk mu ne aussi am na ko fi nekk noonu ma oo police bi ma dendel mais gis nga jour boobu ay guddi de
ki may oo commandant la mais daf may teg ci ak ne ma wooteel fii moo gën a gaaw ma woote fee ñu ne ma foo dëkk ma joxe sama adresse ñu ne ma wooteel fële noonu laay défendre ba police ne direct sama kër taxaw sama buntu kër ne ma ubbil karoog ñoo ma sauvé waa ji dafa daw heureusement sama sœur bi ñu ko tegee sama sœur bi mu ne moom gis na ko dafa sol lu noir tey kooku tey su duggoon fii kenn waxatu ko daf ñuy rey wallahi dafay def lu muy def bu pare rey ñu police bi ñu ngi liggéey ñu ngi def lu ñu mën ñu ngi koy def vraiment war nañ leen félicité waaw man nag dama doon gàttal rek yow yaa tax ma dugg ok femme waaw ok jërëjëf vraiment merci beaucoup ñu ngi lay ñaanal yàlla bu baax a baax yàlla na la defal jàmm ñu bokk bul lépp bàyyi la toogal fii di ñu wéttoo ñu ñoom sa ginnaaw foo dugg ñu dugg fa jërëjëf macha allah jërëjëf femme dëkk jëlal vite fait rek s'il te plaît après ñu ñëw si Ndiaye man kay vite fait laay de damay dem sax merci beaucoup pour jëlaat ma heureusement ma wax la li ma doon dal waaw Khalid dama doon yeggali dama doon ne xam nga li ñuy def noonu comme bi ma déggee femme boobu di wax dëgg la du dëgg man je ne sais pas muy ne waaw ñoo dëkk waaye xam nga ku nekk da nga jàpp sa jàmbur je suis désolée loolu amul fenn ci àddina bi gis nga même les animaux bu ñu dëkkee bu ñu nekkee nii ba dëkk sax nekk nii seen moroomu animal bu amee problème dañuy jóg waxtuma laa nit lëng loolu moom amul fenn loolu et puis man je déteste entendre ñuy ne waa xam nga ñoom dañuy def comme tubaab non tubaab melul noonu fii loi la ñuy topp moo tax ku nekk ngay toog sa kër di régler parce que am na nooy demee dañu lay ne yaa ngi dugg sama life mais loolu taxul nit ki boo déggee mu am problème wala ngay dawal gis nit am problème da ngay taxaw dimbali ko loolu du yëfu tubaab je suis désolée bu ma ko dégg fenn nit diñ ko wax loolu du yëfu tubaab ok beneen bi mooy sànq li nga doon wax merci beaucoup gis nga man tous les jours su ma amee fii meltdown wala ma xaw a saat ma jël sama téléphone di xool gis TikTok ay nit di jël ay liyaasu xaalis di ko compter mais pourquoi mais wala seen natt yooyu ñuy teggi di kii mais loolu ak la am na ñoo xam ne bu ñu xëyee amuñu lu ñu lekk amuñu lu ñu naan ci dans le même pays bi nga nekk yow ngay je bu dee am nga ay milliards tant mieux pour toi tu n'as pas besoin gis nga nii li nga wax dëgg la ñii yor dëgg ci àddina bi buñ la rombee dañ leen jërë bu ñuy sol sax du am marque waxtu malaa nga leen di ne kii milliardaire la donc qu'elles arrêtent ba pare nag gis nga lii bu leen jàngalul ñu moytu xam ne parce que kii ku ko xam la moo tax mu ubbi buntam donc c'est pas que le danger feneen ci àll bi lay jógee mun na nekk sax ñi ngay àndal di weer sa xaalis ñoom ñeele uutal xam nga ay ñoom ba nga dugg si loo xamul nit ñi nañu ñoo lay jaay hello am na solo jërëjëf merci beaucoup merci Pape merci beaucoup merci à vous aussi jërë ngeen jëf salaamaaleykum Ndiaye Kali maa ngi lay siyaar sister xaaral tuuti Ndiaye bismillah ok ma ni waaw maa ngi lay siyaar quoi di rafetlu sa taxawaay quoi ci TikTok bi jërëjëf et puis di wax alhamdulilah quoi comme li uboon bopp ñun ñëpp yàlla sottil na ko ba xam nañ ki def ñaawteef bi waaw lii nag pour man encore une fois quoi leçon la pour tamit pour Sénégal ci crime bi ci bépp tous les côtés muy ci wàllu dëkkandoo muy nit ki ni nga war a nekk ak say xarit xam nga waaw muy nit ki tamit bu la yàlla defee ngay yëngu ci wàllu loo xam ni mbirum siiw la ak mbirum àdduna ni nga war a nekkee quoi waaw te et puis tamit encore une fois dëgg la comme ni ñuy waxee quoi Sénégal TikTok bi ni fi gars yi di doxalee du lu rafet encore une fois chaque jour lii dal leena chaque jour mbir xew ku nekk génn di ubbi sa gémmiñ di wax waaw gis naa lii xam naa lii xam nga est-ce que du kii est-ce que du lii te pourtant ñi fi gi doon génn doon yuuxu yëpp naan est-ce que du diw ay li ma diw wax ak xam nga ay li ma gis ak tey jii ana ñu ñoo génnaat mel ni du ñoom ñoo doon wax loolu nañ waxante dëgg ñi fi doon def seen live di yuuxu naan diw la ak du diw génn la tiit naa ci kii ak xam nga bëtam yeeg ni mu doon def tey jii ñoo génnaat mel ni du ñoom ñoo doon wax loolu te encore une fois nit ñi ñooy demaat ci ñoom di leen support quoi parce que lii kenn xamul lan la ñoom moom seen connexion de waaw yow nit mënul génn def live am di wax ay tojaange di wax lu dul dëgg léegi dëgg bi génn nekk fekk ñoom li ñu doon wax ay fen la nga wëlbatiku demaat ci ñoom di leen support léegi ñooñu kañ la ñuy arrêté am na solo am na solo jaajëf Safaat bismillah jaajëf Ndiaye
waaw salaamaaleykum Kali mon frère. nii laa la xamee xam nga man nii laa la xamee moo tax tey ma ñemee yéeg. di seede di wax ni depuis 2019 ba léegi du benn fan du ñaari fan. yow dama la xamoon ci social dama la xamoon ci wane lu baax dama la xamoon ci wax lu baax ba sa WhatsApp ma nekkoon administratrice bi di def di dindi nga defal ma ko ma jékki-jékki gis la ñu kii xam nga man xam naa ne ndox du bàyyi yoonam mais fii nga teg sa tànk fii mooy fu baax fi man Kali lii laa la xamee. Kali depuis Facebook bi ma lay xam ba foofu musuma la bi nga demee ba dugg ci beneen gaam laa xaw a reculer xam ni yow kii du yow. bi may attaqué sa leader quoi. waaw kii du yow mais. Kali lii laa la xamee mooy technique yi ci yoon wane lu baax di wax lu baax di may jeunesse yi doole di leen xamal lan mooy àddina di wane depuis mais am na parfois tendance de politique je comprends bien mais am na yoon boo xam du sa yoon yow xëñ na dañ lay gis nii ci kaw rek mais li ci biir nit ñi xamuñ ko fekk jokkalante wuñu ak yow mais li ma lay ñaan frère tànk bii nga jëlaat fi nga dellu si waat toog sa ànd ngalla bu la ko dara tax a wàcc ngalla bu la ko dara dama ni dama toog di la déglu maa ngi lay suivre mais dama ni su ma yéegul seedeel la lii du ma gor te man lu ma sekkal nit muy mbirum gor bu wax jotee damay taxaw ma wax ko Kali man lii laa la xamee mooy wax lu baax def lu baax social di dajale nit ñi continuer ci lii frère lii mooy dëgg te TikTok bi jaru ngay bàyyi amul sens parce que boo demee toog tamit saa waay li nga xam danga ko war a séddoo gaañi waaw génnal nga wax ak xale yi dañ lay déglu parce que am na ñoo xam ne dañuy am fuñ la teg donc dox nga xam nga doxkat moo mën a waxal doxkat ñi doxagul Sénégal nag man je n'ai rien à leur dire parce que ay entraîneur ñoo fi am ay Derrick ñoo fi nekk ñëpp avocat lañu ñëpp juge lañu ñëpp ay inspecteur lañu dëkk bu mel noonu nag soo ci nekkee dangay maandu parce que comme ñoom ñëppay àtte bu làmbu jotee ay entraîneur lañu bu football jotee ñoom tamit ñu nga ca kaaya bu ko dee ñëwee ay juge lañu bu enquête amee ñooy inspecteurs yi bu seytaane amee ñoom ñooy ruuxale bu match bu ñu juboowee ñoom ñooy ñëw dellu si waat kon nag ñu mel noonu dangay maandu seen mbir moo tax man yu bëri duma ci parti mais frère kontaan naa gisaat naa sama kat yi je love you xam nga tem moom duma la ko wax ndax sa mais love you yow xam nga ma xam ay te nekkal ci jàmm ma bàyyi la nga doxal jaajëf kontaan naa